mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy poussière bi temps yi wàññeeku woon na waaye ci week-end bi nañ fi ràññeewaat poussière boo xam diggante Podor Louga ba côté Ndar ci week-end bi nañ fa am poussière boo xam ne dina wàcc ci gox-goxaan yooyu. tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey mais fajar gi ak suba teer gi dina xaw a sedd tuuti surtout gox-goxaan yu bëri tamit Ndakaaru boo xoolee mooy xaw a sax des seddaay boobu. ñu xool nag loolu nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy tëddee niir yi daanaka tey ji bëriwul ci Sénégal gi niir yi nga xam dañ ko am ci côté Mauritanie la ñu am mais ngelaw li nga xam day upp ànd ak mbooyo mi ngi fi ba tey parce que boo xoolee saara bi ngelaw yu bëri day dëgmal Ndakaaru dégal diggante penku réew mi ak bët gànnaaru réew mi mën na indi ngelaw mbooyo côté Ndakaaru ak Ndar nag ngelaw feex bi dina am parce que ngelaw bi nga xam day jóge Europe mooy upp gox-goxaan yooyu ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci wàllu seddaay bi mi ngi gën a am doole Kolda mu am fukki degré ak juróom fukki degré juróom benn ñu am ko Sédhiou fukki degré juróom ñeent ñu am ko Ziguinchor Dakar daanaka mooy xaw a ñàkk néewal sedd sax ci guddi gi parce que na am ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ñu am ko Kaolack ak Tambacounda li ci des lépp du yées ñaar fukki degré la ñu am fu mel ni Ndar na am fukki degré ak juróom ñaar ak naka noonu Louga ak Thiès ñu am fi fukki degré ak juróom ñeent bu ñu demee ba ci penk bi na am fukki degré ñett ñu am ko fële ca Matam ak fukki degré juróom-ñaar fële ca Bakel digg réew mi fukki degré juróom-benn nañ ko am Kaffrine Kédougou am ñu fukki degré ak juróom-ñaar bu ñu demee ba ci samedi bi xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee daanaka Ndakaaru mooy gën a néew la tàngoor parce que na am ñaar fukki degré ak juróom-ñett boo la xoolee tàngaayu Ndakaaru wàññeeku na parce que fan yii fanweeri degré ak lu tegal la ñuy am fanweeri degré boobu nag teg sax ci gox-goxaan yu bëri lu mel ni Mbuur na am fanweeri degré juróom-ñaar fanweeri degré juróom benn ñu am ko fële ca Thiès bu ñu demee ba ci bët Saalum bi Ziguinchor fanweeri degré juróom ñaar fanweeri degré juróom benn ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi tàngaay fi mu gën a fese mooy diggante Kaffrine ak Tambacounda mu am fanweeri degré ak juróom ñett fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri mais nag ci week-end bi nañ ràññee la ab poussière boo xam ne am ci gox-goxaan yi lu mel ni Podor Ndar ba côté Louga foofu na am poussière boo xam dina fa wàcc ci week-end bi bu ñu demee ba ci penk bi nag foofu na xaw a leer tuuti mais nañu am fanweeri degré juróom benn diggante Matam ak Bakel fanweeri degré juróom ñett foofu tam tàngaay la ci Tambacounda fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam ne par yenn saa jant bi am ay làqu ak ay niir par yenn saa tam jant bi fenk bu baax ànd ak tàngoor boo xam dina fes bu baax diggante Kaffrine ak Tambacounda donc mbokk yi loolu bu ñu ko tënkee rek mooy ngelaw lu mbooyo bi mi ngi fi ba tey parce que dépression saharienne boobu mën na upp indi mbooyo boo xam ne bu tar la ci digg réew mi ba ci bët gànnaaru réew mi donc mbokk yi loolu la ñu amoon ci ab tënk leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam